waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. ñu ngi toog ak Adji Mass Gueye borom live bi jamono ji nga am Sénégal ci moom lay dàqee koor mais Adji laataa loolu dama la nuyu naa la ba noppi. fay naa la wax a baax di la jaajëfal di am mbégteeg bànneex. waaye Adji tey yéen ñëpp ku xool seen xar kanam dina am tristesse boo xamante ne nekk na si muy Zale Mbaye ak Nogay Kara ci xat-xat yi ñu nekk donte ñi ngi foo ñi ngi ree mais bu ñu leen xoolaatee bu ngeen concentré waatee rek seen xel dafay nekkaat ci loolu muy tristesse tey ji arrestation Zale Mbaye ak Nogay Kara lan nga ñu ci mën a wax. billaay muy la metti loo xamante ni nee naa ko seen noonu sa yéene wuñ leen gën li nga xamante ni ñoo leen bëgg ak ñi nga xamante ni dañoo amoon ak ñoom ay relation yu bien lii nag nee naa ko ndogal la boo xamante ni nii nee naa ko mën na ma dal mën na dal keneen ak keneen waaye nee naa ko yàlla na fi yem yàlla seetlu ko ba mu sedd defal leen jàmm bu nu xëyee ak lëndéeg jàmm salaam incha allah ñu libéré leen ba nu mën a delluwaat seen activité nag ay xale lañ te nee naa ko xale moom mooy juum te boo xoolee nee naa ko mbir mi kenn xalaatul woon ni fii la yem waaye lu war a am rek lu métti la ñu ngi ñaan yàlla génne leen ci jàmm salaam. ñu gis ni yéen tamit donte da ngeen di jaay da ngeen di liggéey mais am na beneen parti boo xamante ne yéen a ngi ciy bégal sénégalais yi bu baax a baax ba tax dañuy jël seen ay wax di ko challenge waat tey bu ngeen demee yu mel nii di ëlbatu ko waat di daal seen kaw seen diggante ak sénégalais yi. waaw maytu moom jot na maytu nee naa ko jot na ndax kii dem di bégal nit ñi te du bég nee naa ko erreur weesu loolu kon maytu jot na Sénégal léegi kenn xàmmeetul ban xar karam la yore da ngay wax ñu def ko bee doo comprendre di kaf positif ñu yóbbu négatif di kaf ñu def ko lu loo xamante ne nii baaxul doo comprendre mais malgré ñi ngi def ay kaf ak lépp mais léegi dañuy mesurer xool fi ñuy yem parce que nit ñi léegi yematuñu te léegi kenn xamul ban Sénégal la nekk vraiment. Sénégal yëpp di dàqee koor ci yow ci live bi Adji léeg-léeg mu jot appel wala mu lire commentaire Sénégal yëpp ñu ngi lay jëw ne Adji du mer la mor. non man moom taalibe Cheikh Abdou Karim laa ba pare man bu ñu fàtte ni man damay def humour ku koy def du soxor ku koy def du mer ku koy def frustration du gaaw man déjà avant li nga yow mën nga ma seede ndax déjà animatrice la ambianceur la animatrice à la télé et à la rajo en plus dama macha allah li nga xamante ne moo di communication dama mën a waxtaanal ak ku ma mag ku ma maaseel ak koo xam ne maa ko mag macha allah loolu la ma yàlla may. diggante Ndiaye Massiré. Ndiaye Massiré ni ku baax kooku daf ñoo jabatu ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay man sama mag ma bokkoon ndey ak baay jëkkëram dafa gaañu tey la juróom-ñetti fan yi wax fa dëgg neex yàlla mais boo ayee nee naa ko lu ñu jàpp dañ koy bàyyi daal di ñëw ndax daf ñoo bëgg di ñu dooleel def ñu ci boppam bëggul lu ñu naqari boole ñu bokk ndey bokk baay ñu ñëpp. kontaan nañu ñu ko nag yaa baax moo mun nitam waaw loolu da ngay wax bu baax danga xuloo nga bokk Pape Diop bi toog ak ñee toog say bokk rek nga toog say dara ñun ñëpp man seen bay jàngal seen baay ak Cheikh mi taxaw kon mbay mi ndax Ali Ndiaye ak li ma yoroon ko kii ku mu war a nga bokk loolu rek lay def waaye ma ngi ni ko dafa sant ñu fi gërëm ñëpp gërëm ñëpp xolam seen bi bëri ndax gis nañ bokk xaritam gis nañ ànd mbooloo ñi fi jot a jaar ak ñi fi jàmbari Serigne Saliou bu am turam kat yal na yàlla fay ko. yal na yàlla fay ko. Jamil lu mu la waxoon. mu ni dana la woo wax la ko. gis nga jotaay bii. gis nga jotaay bii. sama jotaay la. jotaayam la. parce que tey man
parce que tey moom muy kilifa gi ginnaaw mbay mais te mbay wax mënu ko kon muy kilifaam bu góor di way juram kon moom mooy kilifa gi kon bu ngeen ñëwee fekk si mbay dañ si sant yàlla li ma leen di dénk mooy ku jaamul yàlla perte nga ku jaamul yàlla perte nga ku jaamul yàlla perte nga wasalaamaaleykum wa rahmatullah daf ma daan woo ma ànd ak ñu ma war a ànd ak yëpp ñëw wuy ko kon yow suñu doom nga suñu xarit nga te boo taxee teg ni lépp jox nga ñu jël ko ñu mën ci yow waaw di suñ boobu yooyu man damaa képp ku bëgg a suy sooy man damay suñ boobu suy xew te dem ànd ak Baba Man ak artiste yu mag ya kon kooku man jamono bi bëgg a tudd dama dëkk bàyyi lu bëri kon yàlla yàlla taxaw la bu ko defee dafa mel naa ne laa bëgg dugal ko nag ci la ndogoo te parce que tey la nga xam ne dafa bàyyi programme bàyyi ay jàng ñëw ngir jëmmi Mbaye Ndiaye damaa bëgg bu Mouhamed mi teree waaw bu maa bëgg bu Mouhamed mi teree walaay bëgg naa ko waaye moom su ma ñaanee mu may ma moom la bii su ma ñaanee may ma tax ñii si ngoon ba léegi ñu ko waaye Ndiaye dafa nekk nit bu bëri personnalité ba pare mën nitam moo tax ma dépassé wu ñëw man mii la bëri ma dépassé foo ma gis naa fay barke waaye Ndiaye jaral na ma mat jigéen dox ba fii ndax dafa mën nitam te yëg-yëg moo dàq rek mën a sóor ci dem sama bàjjen wax na ko yàlla yàlla defal la jàmm jubale la say nit ndax fii li fi daje alal mënu ko nit bëgg na alal woote ay seen dafay rek yàlla yàlla sàmm la wér la baa say mbokk man damaa ñëwoon ngir barkeel rek bu ko délee maa ngi jégalu li ko baa ngi noonu góor gi nga doxal ndax damaa war a jàngiwaat dama noonu naa bëggal mbooloo bi yàlla yàlla defal la jàmm fan boobu bëgg naa yàgg li nga Saliou ak sama bàjjen bii nga xam ne moom yaayam yaayam Diomaye yaayam sama bàjjen vraiment jaar benn jaar maam la ci man bàjjen la ci sama wallaay asi mu baax ma lool yàlla yàlla defal la jàmm yokk na ko wér Ahmed jërëjëf taxawal tuuti Ahmed jërëjëf yàlla yàlla barkeel na Thank you.